abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. mbooloo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dara mënta dugal mbégte ci seen xol duhut ne nga waxtaanal leen ne bàyyi nee na yaakaar naa loo leen mën a wax te waxoo ne bàyyi nee na des na te bëggal a góole rawatina ak daaw ñu waxtaanee Cheikh Tidiane te yaakaar naa luñ tàmbali la woon te mënuñ ko jeexal tey ñu ne nañ dem ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lu ñuy tàmbali la te duñ ko jeexal ba pencam yàlla moo tax ñu mën a teg suñu waxtaan bii tey ci waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baay nag wax naa ne kaana xadiisu dahrihi tuuti lañ ciy wax buñ paree taaliqaat yi danañu wër dañu wax ne Baay daan na doon siise jamono ndax moom rek moo fi ñëw ne ana nafsu yonent bi dund na ba dee waxul ne ana nafsu donte laaj nañ ko Cheikh Tidiane dund na fi ba génn àdduna waxul ne ana nafsu donte Cheikh Tidiane wax na ci góor yàlla yu bëri wax nañ ci nafsu bañ ko laajee yonent yàlla Muhammad lan mooy xaqiqatu nafsu mu ne laysa al mar'u ya'rifu xaqiqatuha mbindeef du xam dëgg-dëgg nafsu mooy lan Cheikh Tidiane wax na ci lu bëri ba pare junj ci waaye Cheikh Ibrahim Niass moo ñëw ne ana nafsu kon te bakkan boobu daan nañ ko waxtaanee balaa 1900 di jot kon moo tax ñu sukkandiku ci ne Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi siise jamono la woon balaa moo dund balaa moo ñëw ci kaw suuf Cheikh Ibrahim Niass siise jamono la woon nit ñaa doon waxtaanee ci moom balaa moo ñëw ci 1900 bi mu ñëwee nekk fekk jaami yàlla yi ñu ngi waxtaanee ak moom te xamuñ maqaama bi ci ban jëmm la wàcc bokk na ci li Abdoulaye Diedhiou boo wax ne arabi atal xaqaiqi ndax yaay ñeenteelu ñeent yi bàyyi ne tekk di ko woon mu ne inna aqsa marami fi l xaqaiqi an araki kon moom pifoo avant moo gis jëmmi Cheikh Ibrahim Niass bay doon taalibeem moom maqaamaam bi daan na wër maqaama Cheikh Ibrahim Niass bi xaalam bi daan na dajeek xaalu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass amaan na ba ci jëriñoo ci moom rek waaye xamut maqaama bi moom fan la atterrir ana jëmm ji ko denc moo tax mu ne ndax yaa ñeenteelu ñeent yi bàyyi tontuwu ko de ne tekk mu ne ko la ma doon ut ci sama dox ci yàlla yëpp mooy ma gis la te kii la ñu wax ne dem na ba àgg ci xutbaaneetu ci tariqa qadriya te xamut ndax ki koy tëbb sax Cheikh Tidiane la mu ne bàyyi ko woon Cheikh Tidiane moo tax ñoom boo demee foofu ñoom lim din benn yoon la ñuy def Fass doy na suñ paree ñoom Kaolack rek waaw parce que ñoom nee na bàyyi leen woon Cheikh Tidiane donte Cheikh Tidiane sax ku falu ci wilaya moo la fal ci moom nga jaar waaye ànd ak sax am nañu ko xamul ne Cheikh Tidiane la kon Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi dem na bi muy dund dama koy wax waxtu wu jot bëri na koo xamante ne ekkatiku na ci maqaamaam te xamut ne moom ci maqaama Baay moo ko ekkati ndax Baay wax na ne ku ma sa xam yàlla ñi jiitu man la ñi xami yàlla man la ñi xam yàlla ci jamono ji man la Baay wax na ko waaw saqaytu jamiil aarifina wa ma daraw mboolem góor yàlla yi ñu ngi leen di nandal te ñoom xamuñ ne sax man mii maa leen doon nandal fii mu ne bi fii ka fi wihayatin fii kasi wa xaalati fii kasi wa xanaanati ñett la mooy ñi jiitu ak ñi mujj ak ñi may jamonoonteel ku xam man maa la xamal man kon Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahri yi doon na ko jamono daan waxtaanee balaa moo ñëw ci kaw suuf balaa 1900 la bi mu ñëwee tamit ñi ñaa ngi koy waxtaanee ku ko xam ak ku ko xamul ndax sëriñ bi da doon dund te dundam dafa weesu woon bi jëmmam ji ñëwee daan na dund balaa jëmmam ji ndax Cheikh Ibrahim Niass ci xaqaa'iq yi la te xaqaa'iq yi ñeent la te mënta doon juróom ba pencam yàlla te xaqaa'iq yooyu dafay mës a nekk te dafay dëkk di nekk ba pencam yàlla moo tax ñu ne bismillah laa lañ doon dalal sëriñ bi
di ko ñaanal yàlla boo ko kenn ëppale ci baay te baahir ak ci baatin ñu ngi continuer ca lañ daan waxtaan léegi ñu ngi toll woon ci Cheikh Ibrahim Niass waxtaanee ko takk ko rek ci ba mu juddoo nangam loolu bàyyi ëpp na loolu te bëgguñoo dugg ci la gën a xóot loolu tamit ndax faydu bi ak bàyyi lu ordinaire la du lu extraordinaire ndax lu extraordinaire moom yàlla santewu fa kenn liggéeyee fa te du fa fayee tamit wala bu fay mooy fay lu ko neexee waaye ci lu ordinaire lii ñu tolloo ci la ñu bëgg a liir Cheikh Ibrahim Niass pour nit ñi jëriñ ndax asamaan juróom-ñaari asamaan jëm kaw ak juróom-ñaari suuf jëm suuf suñu gënoon fa la ñuy fekk yonent bi fa la ñuy fekk Cheikh Tidiane fa la ñuy fekk Baye li gën nag mooy wama baynahuma bii ci lañ dajeek yonent bi te wama baynahuma bi ci lañ dajeek Cheikh Tidiane wama baynahuma bi ci lañ dajeek Baye mooy lii ñuy gis moo tax ci la ñuy focus tout le temps ndax fii la ñu yàlla mën a fayee te yàlla joxewul lu ëpp fii nii ndax fii lañ dajeek Baye su fekkoon ne am na lu gën wama baynahuma rek fa la ñu yonent bi di xaar wala fa la ñuy fekkanteeg moom moo tax ma ne faydu bi lu ordinaire la du lu extraordinaire moo tax nag Cheikh Ibrahim Niass si foofu rek lañ ko mën a xool waaye danañ ci dugalaat ruuxaaniyan loo xamante ne borom yëg-yëg yee koy yëg waaye danañ tante loo xamante ne ñi soxla ay texte ak nattale bàyyi ci lu ñu mën a xam pour ñu mën a yéegee foofu tamit bu ñu ko yàlla maye danañ ko def mooy wax naa léegi Cheikh Ibrahim Niass hadisu dahrihi sujet jamono la ñëpp ko doon waxtaanee ku ko xam ak ku ko xamul ñii jiitu nañ depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne lu tax ñu koy nit ci jamono boobu mooy wujudu abul ishaq min hadrati al ahad moom mu waxal boppam ne innani qabla al baraya keneen ku nekk am lum ko melal li koy firndeel mooy kaana hadisu dahri wax naa leen ko léegi ci yonent bi wa mu tegtal ne du ku ñu xam ñu dem tuuti nga dégg ay góor yàlla yoo xamante ne ñaan nañ sax dajeek moom ba xëyal ko te ñëwagul kaw suuf li ci gën a jege Cheikh Tidiane tudd na maqaama bi te ku tudd maqaama tudd borom maqaama bi Nazifi téeméeri at diggante Cheikh Tidiane moom tamit tudd na Cheikh Ibrahim Niass bi muy jamonoonte moom tam di dund ak nit ñi nit ñaa ngi koy tudd di ko fuuglu te xamuñ ne jëmm jaan ci kaw suuf ñii jëriñu nañ ci moom direct ñii jëriñu nañ ci moom indirectement ci jamonoom nangu xaalam di ko dund te xamuñ ne ba tey moom la moo tax bàyyi mënuñ ko takk ci benn biographie ndax kaana hadisu dahrihi te moom wax na maqaamam bu yéeme dama koy waxtaanee léegi ndaw ñu naan leen bàyyi xoolal ñaan na ne fal tarfa il aqwama fil azmani yàlla yëkkatil képp ku ma jamonoonteel ma koy natt fi gën a jege mooy képp ku jamonoonteel Cheikh Ibrahim Niass la nga doon fa nga nekk keneen doonaatu ko ba tey loolu dafay feeñal maqaama xutbaani te càppaaculi baay bi wala fardaani yam ndax bu fekkee ne yàlla nee na mu ne yàlla képp ku ma jamonoonteel yëkkatil ma ko dem leen ci kër Serigne sépp dama bëgg a dajale rek dem après taaliqaat yi yéen ku ne dina am fu mu bëgg a lu bëgg a leeral demal ci kër Serigne sépp képp ku jamonoonteel baay yaa fay càppaaculi te yow la ñuy tudd ba tey boo demee ci musique ci sport ci politique ci secteur yëpp ñi doon nokki ci jamono baay ñoom lañ doon ci waxtu woowu keneen répété waatu ko ba tey loolu dafay firndeel wala dafay junju fardaane Cheikh Ibrahim Niass càppaacoleem gi
kon kaana hadisu dahrihi su ma ko mënee leeral tuuti dem leen ñi jamonoonteel Baay muy maam dégg nga sëñ Babacar sëriñ Fallou sëriñ Issa Laay ba ci borom xam-xam yi nekk monde arabe bi sax ñi doon nokkanteeg Baay ci jamono amul ku leen uutu ci liñ nekkoon ba tey xaw ma nag seetlu ngeen loolu waaw sëriñ bi nee na ba ci buur yi ñu jamononteeg Baay mënatul yéeg ba tolloog ñoom ci daraja ak ci maqaama ak ci xam-xam ak ci siiw ak ci nangul ba tey demal ci sport bi demal ci musique bi ku mel ni Bob Marley da nga koy dégg boo demee ci football bi ku mel ni Pelé da nga koy dégg ba tey ku ne dafay jaar waaye seen maqaama dafa stagné ba pare loolu barkeb borom jamono la muy Cheikh Ibrahima Niass li ma leen wax lu sew la pour nit ñi bàyyi ci xel ñëpp nag moo tax ñu naan ko mooy barakatil anaami mooy barkeb jamono ndax ku jamonoon teg ñëw yaaraw ñëpp te ku ñëwaat ci ginnaaw ba tey du tel ni yow du mel ni yow ci làmmiñu nit ñi du mel ni yow ci mbëggeel du mel ni yow ci toppee du mel ni yow ci maqaama amul dem leen fépp nag loolu borom jamono la moo tax kaana hadisu dahrihi Cheikh Ibrahima Niass dafa doonoon sujet jamono bi muy dund ñu ngi koy tudd ba bi muy génn àdduna keroog maa ngi koy wax sama benn waxtaan ma ne ba ci Bob Marley ba ci ñi koy musical ñëpp di nokki jamono Baay kenn ku ci nekk lañ ci doonoon kenn répété waatu ko ba tey loolu day junj maqaama faddaaniyatu ndax moo ko ñaan fal tarfa il aqwaama fil azmani Cheikh Ibrahima Niass moomu nag munuñ ko ci 1900 la judd na naam 1900 waaye daan na fi nekk balaa 1900 Cheikh Ibrahima Niass moomu bi mu juddoo 1900 tubaab yi ñoo ko tuddee la belle époque jamono ji dàq ci jamono ji lu koy feeñal mooy li ci yàlla tàmbalee maye ci at mi Baay juddu ba tey musu koy maye balaa Cheikh Ibrahima Niass di ñëw muy ci wàllu yàlla ndax bu Cheikh Ibnu Ubada wax ne dégg nga ahlu dunya waa adduna nar nañoo dund adduna ba génn te naru ñoo ñam lu fi dàq ñu ne ko sëriñ bi lan moo fi dàq mu ne maarifatu billah ñu dem ba jamono 1900 yàlla barkeel maarifatu billah mu doon luy tasaaroo jëm ci mbindeefu yàlla yi te dootu wàññeeku ba pencam yàlla tubaab yi ci seen xaatiru baatin li leen yàlla yëgal ñu tuddee jamono bi Baay ñëw kaw suuf ñu ne la belle époque ñoom yàlla njuyu leen ci la révolution industrielle am lépp luy gunge nit ci àdduna bi rek bi Baay ñëwee ci kaw suuf la doog a tàmbali lépp nag tàmbalee lépp luy machine ci kaw suuf tàmbalee oto avion lépp bi Baay ñëwee kaw suuf ci la yàlla tàmbalee maye ci zahir lu mu maye lu mu munta maye lu mu musta maye si la yàlla tàmbalee di maye ci baatin tamit may goo xamante ne dootu ko tënk ba pencam yàlla moo tax ma ne ci Baay sax la yàlla maye loo xam ne dootu ko nangu ndax ñun bi ñuy xale ba léegi dañ ne lu yàlla maye nangu ko ba mu des li maye ci loxo Baay yàlla bu la mayee xam yàlla boo dëngaatoon ba mel ni garabu yoo xam gi nga xam yàlla dara du ci wàññeeku lépp lu yàlla ma sa maye dana ko nangu ba mu des xam yàlla wala loolu mooy barke Maolana Cheikh Ibrahima Niass moo tax li ñuy tegtal ne waxtu wu jot moom la gars yi daan waxtaanee Nazif yi wax na ne ci siècle 1900 bi junjoon na leen ko ñu ne ko Cheikh Tidiane li mu waxoon mu ne dina ñëw waaye des na tuuti googu mot na téeméeri at taduubu wa tabqa ma duhurin tawilatin wa fi axiri zamani taati bi faydatin mu ne fa yadxuluha alwara afawija raxbatan lima shahaduhu min lawaihi wuslatin kon duñ ci forcé nit ñi tegtal yi ñu bàyyi woon ginnaaw moo xam Cheikh Tidiane moo xam borom giskat yi ba ci Ousmane Dan Fodio mu ne mbir mi bu jotee waaja buñ koy topp duñ neexal nit ñi duñ buux nit ñi dañuy am lu leen convaincre lu leer nañ moo leen di indi fa yadxuluha alwara afawija raxbatan lima shahaduhu min lawaihi wuslatin mu ne taudu ilayha fihi kull alwasaili kama miladun daanat aw gadat ila alxanafiya mu ne bokk na ci mandargay waaji bu ñëwee di ngeen gis képp ku toppoon sëriñ wala amoon càllale da nga jóg
dem wuy ji waa ji wala waaja ngeen toppoon dana jóg ànd ak yéen wuy ji waa ji comme ni yonent ci yàlla Muhammad ootee kaw suuf ñi toppoon Moussa ak Isa jóg bàyyi lañ nekk topp ci yonent bi ne bokk na ci mandarga goo xamante ne bu waa ji ñëwee dana ko feeñal. mu ne troisième bi mu ne fa yadxuluha al mahdiyu inda zuhurihi lada man lahu iznun sahihun bi taybatin mu ne boobaa mahdi yu mi Cheikh Tidiane waxoon ne mahdi yu minna mu ne bu jotee dana jóg ak la mu am wuy ji waa ji moo tax Cheikh Tidiane wax na ne mahdi yu minna iza jaa al muntazar yatlubu min ashabina al fatihata te Baay wax na ne arju liqal mahdi yu awnan wa mursidan kon wax yooyu yëpp dafay tolloog meloog Maulana Cheikh Ibrahim Niass ci 1900 bi nga xamante ne daan nañ ko waxtaanee te juddoogul benn ci Ousmane Dan Fodio wax na ko Ousmane Dan Fodio waxtaanee na Maulana Cheikh Ibrahim Niass téeméeri at te lettre bi ci pël la ko bind waaw turu ndeyam ak baayam day tolloog turu baayu yonentu beeg ndeyu Cheikh Tidiane bu ñëwee dégg nga aridu jabha waasi u muqlatayni aynaahu mustadiratan ka aynul xirra demal loolu téeméeri at dégg nga jëmm ji ñëw dégg nga tur yi ñëw dégg nga melo yi ñëw loolu la Nazif yi doon wax moom tamit téeméeri at ne dégg nga fa dégg nga taudu ilayha kull al wasaili kama milanun gadat ila al hanafiya mu ne fa yadxuluha al wara afawija ragbatan lima shahaduhu min lawaihi wuslatin boobu moom moo indi jaama fi yàlla yi moo tax Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi moo tax nee naa leen benn waxtaan bu ma doon waxtaan keroog rek benn waay indil ma benn waxtaan ñu koy déglu mu koy liiral ci anglais waxi Bob Marley la ma ne ko est-ce que xam nga ne Bob Marley bii Baye Niass la doon junj te boobu Baye ngi dund. Bob Marley woy na ko mu ne jamono jii ñuy dund am na ci benn baatin benn ci jaww ji benn baatin buy flotté mu ne te boo leen téye ngeen am dégg-dégg am seetlu da ngeen gis loolu nag bu leen ma laaj lan la waaye bu ñëwee dina dundal lu bari waaye dana rey lu bari te boobu tamit Cheikh Ibrahim Niass mu ngi dund lii bu ma koy wax mooy li may wax ne Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi dafa doonoon sujet jamono bi muy dund nit ñaa ngi koy waxtaanee ku ko xam ak ku ko xamut nit ñaa ngi tëbboo ci moom ku ko xam ak ku ko xamut bi mu fi jógee tamit nit ñaa ngi koy waxtaanee ci mbëggeel rek waaye nit ñaa ngi jëriñu ci moom dégg nga ci mbëggeel rek te ba tey sax jokkuwuñ ci moom moo tax huwa kaana hadisu dahrihi Cheikh Ibrahim Niass kon moom mooy barakatil anaami moo tax nag man Baye su ma koy wàcce pour nit ñi gën a dégg damay wax ne Baye dégg nga doomi aadama la woon li mu doonoon ci doomi aadama yi mooy insaanu kaamil mooy l'homme parfait Baye jullit la woon lan la doonoon wala sénégalais la woon lan la doonoon ci biir sénégalais yi mooy sénégalais boo xamante ne bu fondamental bu rationnel sénégalais boo xamante ne lépp luy acte de citoyenneté musukaa bàyyi ginnaaw kon même buñ jàppee Baye benn sénégalais rek bëgg a won ndawi Sénégal yi kan mooy Baye ñu bëgg ko présenté ci benn sénégalais bu fi jaaroon amul lenn lu ñuy respecté citoyenneté te nekkul ne Cheikh Ibrahim Niass incarné ko totalement loolu suñ papa yi fekkee jamono ñëpp xam nañ ci loolu ñun liñ ñu si nettali mooy Cheikh Ibrahima Niass moo doon sëriñ boo xamante ne musul sàgganee voté te voté pourtant sëriñ ci bëri yaakaar nañ ne war nañoo voté Cheikh Ibrahima Niass man liir naa musul génn ci Sénégal te tàgguwul tubaab yi bind lettre bañ ne ko may nañ la nga génn mu doog a génn te loolu bëri na ci sëriñ yoo xamante ne seen yoon newut woon ci loolu Cheikh Ibrahima Niass bokkoon na kilifa goo xamante ne musul ñàkkee teggin buuram donte gëm juboo nañ wala juboowuñ sama yaay nettali na ma ko nee na fu Senghor ma sa ñëw Kaolack Baye daan na bokk ci ñuy teel a solu dem teeru ko ci kaw taliba ba Senghor romb mu ñibbi këram te heure boobu sax amaan na jubawuloo nag Senghor waaye moom lu mu doon borom jamono du ko forcer kenn waaye moom mu ngi natt boppam ci Abdullahi mu ngi natt ci boppam dégg Abdu Rabbihi ndax wax naa leen ne maqaama ubudiyya ki ci raw mooy ki nangul yàlla ci bépp feeñuwaay kookoy borom jamono nag bu génnee àdduna la ñuy nattaat keneen te Cheikh Ibrahima Niass nangul yàlla ci bépp feeñuwaay moo taxoon lu yàlla mayoon nit rek Baye mu ngi ci ronam darajaam lu mu kawe musu ko forcer kenn moo tax bu ma nee Baye sénégalais la woon
sénégalais bu fondamental bu rationnel la woon sénégalais boo xamante ne lépp luy acte de citoyenneté daf ko mataloon maa ngi dégg keroog sëriñ bi di waxtaanee Baye mu ne bokk na ci rapport yu bëri yu tubaab yi doon bind il est sérieux lañ doon wax il est sérieux mu ne tubaab yi même ñu amutoon moom relation sax il est sérieux maanaam nit ku sérieux la woon te samaay nettali na ma ne Kaolack maa ngi lay wax ne bi Baye di dund képp ku yàlla mayoon darajay zahir ak baatin muy sëriñ kum mën a doon Baye mooy sa noonu te yaa ngi ko doon jéemal waaye ànd ak loolu yëpp il est sérieux ànd ak loolu yëpp il est sérieux moom mu ngi garder bépp xaqam boo xamante ne mu ngi am diggante moom jaamap yàlla yi kon kii dëgg-dëgg bu ñu la ko présenté ci nitéem rek doy na mu doon sa sëriñ muy Cheikh Ibrahima Niass moo tax ma ne kon Baye Niass sénégalais la woon boo xamante ne rusuñu tey ñu won sénégalais yi benn waaju fi nekkoon tudd Cheikh Ibrahima Niass sëriñ la woon ci maanaa yëpp loolu maa ngi koy waxtaanee keroog ne amul benn taalibe Baye buy sikk ne ndax sëriñ am na loolu Baye moo la ci dimbali ndax am na ñoo xamante ne li leen war yëpp ci sëriñ si ñu ngi koy def waaye ba tey ñu ngi sikk ndax sëriñ am na ba tey ñu ngi sikki sëriñ moom lan la war a jëriñ taalibeem loolu benn taalibe Baye du taxaw di sikk ndax sëriñ am na benn taalibe Baye du sikk tey ne ndax tariqa ngi am ba tey benn taalibe Baye du sikk ne ndax tariqa tijaan dëgg la bëri na ci loo xamante ne tey yonentu yàlla Muhammad ko waxoon Cheikh Tidiane amul benn tijaan bu ko mën a dëggal tey te Baye yaru la yonentu bi moo wax ne Cheikh Tidiane tijaan yi duñu kenn te kenn du ñoom Cheikh Tidiane ne ku lu tax mu ne tijaan yi dafa am fuñ ne ci monde bi adduna bi am fuñ ne loolu billahi ku Baye yarul leeru la loolu ku Cheikh Ibrahima Niass yarut wax jooju leeru la te yonent bi moo ko wax Cheikh Tidiane wala yu sew la yoo xamante ne nit ñi duñ ci bàyyi xel ndax yonent bee ko wax yonent bi bokk na ci li Cheikh Tidiane wax naan qaala li sallallahu alayhi wa sallam qaala li sallallahu alayhi wa sallam wax jooju ci li fa nga koy fekk yonent bi nee na ma tijaan yi duñ kenn te kenn du ñoom ñu ne ko lu tax mu ne tijaan yi dafa am fuñ ne adduna bi am fuñ ne sa jabar du tijaan jëkkëram di tijaan te yéenay fanaan di yendu te sa jabar musula gis foo absenté kon waxi yonentu boobu kañ la koy dëggal waaye bu la Baye yaree ba nga xuus ci xaqiqa moo tax may wax taalibe Baye yi sax laa leen di wax ne leen sufiyanke yi ci àdduna yëpp d'accord nañ ne sëriñ da nga war a mel ni moom néew waaye taalibe bi bu melee ni néew sëriñ bi na gaaw mel ni imam sinon rek léegi seen xuloo ñëw wala bàyyante ñëw ndax bu taalibe bi melee ni néew na muqaddam bi mel ni imam li muy def ci néew moom la sëriñ bi war a def ci taalibe mooy lan sang ko jullee ko rob ko muqaddam ci tariqa bi bu la nit joxee loxo mel ni néew nooy def jox ko wedd tarbiya ko sëyrul ko ne ko ha anta wa rabbuka bàyyi koy wax waaye man de ha anta wa cheikhuka laa lay wax man de du ma la wax wa ha anta wa rabbuka dama naan la yaa ngi nii bàyyi ngi nii pare naa ci yow bàyyi nag mën na wax ne ha anta wa rabbuka maqaamam la waaye man nag ha anta dégg nga wa cheikhuka moom laa mën a wax moo tax bés bu nekk damay wax ne bàyyi day wax ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu waaye man damay wax ne isa saara xayru cheikhi sirna waraahu man loolu laay wax man ndax mënumaa tolloog moom fi muy waxee ndax ñun waxtu wu jot ñu ngi ci ginnaaw bu paree moom moo xam nag fu mu jëm ak jaam yàlla yi moo tax dafa Baye moomu laa leen di wax ne jullit la njëkk laa leen wax ne tiijaan la ndax naa leen ne nit njaay la woon moom Baye ndax lépp lu nit di bëggee moromi nitam rek Cheikh Ibrahima Niass daf ko incarné totalement dégg nga benn paa mës na ma ko wax Dakar ma ñëw mu ne ma ñas ci benn tudd Dakar sama kër ni jaay kilifa yu bëree fa nekk mu ne ma ñas ma sëgg ne ko Njaay mu ne ma ñas laa lay wax ba ma la séenee rek laa xam ne ci Cheikh Ibrahima Niass nga bokk ma ne ko alhamdulillah góor gi géwél la mu ngi taxaw ci tudd bi yëpp mu ne ma xam nga lu tax man ba ma la gisee rek ma ñëw ci yow mu ne sëriñ bu yaru nga amoon mu ne sa sëriñ aka yaru woon mu ne bàyyee yaru xoolal loolu la wax ju yéeme mu téye waaw géwél bi téye sama loxo rek tudd bi yëpp a ngi taxaw ma jóg di ko nuyu mu téye sama loxo di wax ci Baye loo xamante ne mu ne sa sëriñ ku ko gënoon tabe amul ku ko gënoon yaru amul mu ne ma man xale laa woon ànd ak sama xarit ma ne ko sëriñ bi dama kaa bëgg bu ñëwee naa won ma ko ma seet si ko mu ñëw Kastoor mu présenté ma rek Baye jox ma loxo ma sëgg ne ko sëriñ bi dama laa bëgg mu ne ko koo bëgg na la
mu ne ko man de bëgg naa laa seet si Kaolack mu ne bu mu jógee tukki ñëw seet si la mu ne boobu maa ngi fii rek Castor si ginnaaw nee na ba bàyyi tukki ñëw man fàtte naa loolu mu ne damaa tëdd sama kër 11h sama yaay eema ne ma lu nekk yaa koy dugal ci kër gi mu ne boobu bàyyi ñëw di ma seet ci kër gi waaw mu ne bàyyi mu ne ma bàyyi bi ma laajtee maa ngi sama néeg ci ginnaaw mu ne moo ma fekk sama néeg bi ma nuyoo mu ne liñ ko ganale ci kër gi rek def na ko sama poste kenn yëgu ko mu ne ma lii man la ma effacé ba tey mënumaa gisati benn image sama kaw sama kanam mooy li ma leen bëgg a wax mooy sëriñ bi nit la woon xàqan moo tax bu ñuy jàngale Cheikh Ibrahima Niass pour man jarul ñuy dem ci aawut laawut di bala ko jabarub naasut loolu c'est privé nañ dem ci insaniyatom ndax wax nañ rasulul insaniya yonentu boo xamante ne insaniya rek la feeñal kon sëriñ bi bu ñëwee dëgg-dëgg insaniyam war nañ ko woon nit ñi bañ xam ne kii l'homme parfait la woon insaanu kaamil la woon Baye nit njaay la woon Baye jullit la woon li mu dund ci àdduna bi mu génnee àdduna ñëpp seedal nañ ne jullit la woon waaye Baye kat la woon ci biir islam mu jaddit la woon Baye mu jaddit la woon ci islam ndax moo ko waxal boppam ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu Baye moo ko waxal boppam mu ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan ihtiyatiyan balaa wax ji dafa am wax ju métti jum wax joo xamante ne ba ma ko waxee ci at yu njëkk ya am na ay muqaddam Baye yoo xamante ne taxaw nañ ne wax ji Baye waxu ko ñu ne Baye waxul wax ji wax naa ko Dakar lu ëpp ñaari at ñu bëri di ko weddi te xamuñ ne ñiy wax ba tey Baye tontu na leen document yi dana dox bañ dégg ko mooy bi Baye di wax ne waqad tatabatu kalaam al arbab al maarifi fama raat fi kalaamihim siwa qadamul ula allati adna al maratib al fath indana mu ne wal haqiqatu sani wa salis fama sammu laha raihatan fa kayfa bi siwahuma in waqaa shay'un gharwa min ahli al faydati la yuxsarab ñu ne ko Baye lu tax mu ne ana al mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan ihtiyatiyan lii ba ma koy wax wallahi sëriñ bi ñu bëri weddi nañ ma ci benn ziyaara la imam Cheikh moo la téere bi def ko ci page yu mujj yi muqaddam bi ko njëkk a wax daf maa oo ne ma billahi maa ngi doog a xam ne wax ji Baye ko wax ma ne ko wax ji de ñu bëgg a Baye xam Baye yëpp musuñ cee duti Baye dafa wax ne waqad tatabatu kalaam al arbab al maarifi topp naa wax yi ak xam-xam yi ku ma sa xam yàlla te gisuma ci seen wax yi ak seen xam yi ak dund giñ dund yàlla ñoom ñëpp ci primaire laa leen fekk mu ne deuxième escalier troisième escalier seen xet xeeñu leen yëguñ ne sax mu ngi ci kër gi kon deuxième escalier troisième escalier buñ fa àggut waaw quatrième waxaale wu mu ne kon boo leen gisee lu raar ci ñi ma yar bu mu leen yéem ñu ne ko Baye lu tax mu ne anal mujaddid maay mujaddid maay yeesalkat bi nga xamante ne ci képp ku wéet ba yeddal boppam moo tax bu ma nee ci islam kat mooy Cheikh Ibrahima Niass danaa wax ci tariqa Tidiane kat mooy Cheikh Ibrahima Niass su ma paree wax li mu wax ci boppam ma doog a joxe micro bi moo tax toujours waxtaan bi schéma la dama ne leen ne Baye nit la ma ne leen Baye jullit la wala boog Baye sénégalais la te sénégalais yi mu doon rek kenn yabu ko ci te rusu ñoo netti li dundam ak sénégalais yi tey waaye Baye jullit la woon xaqan bi muy génn adduna Serigne Aliou Cissé loolu la ko seedaloon Serigne bi jullit la woon te yaakaar naa adduna yëpp seetal nañ ko waaye Baye nga si boppam lan la occupé woon ci islam Baye li mu occupé woon ci islam mooy Baye mujaddid la woon mujaddid nag boo ko déggee bés bu nekk bu ma koy waxtaan dama naan jàngkat yi nañ dem internet ñu tàppee lan mooy sifatul mujaddid melok mujaddid mooy kan du tiijaan yi ñoo ko teg du taalibe bàyyee ko teg waaye da ngay dem ci islam facteur commun yi nga laaj foofu tàppe mujaddid mooy kan boo paree nga liir kan mooy Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu ne Baye ci islam mujaddid la woon ndax moo ko waxal boppam ñu ne mujaddid mooy lan ñu ne mooy borom xam-xam boo xamante ne yàlla da koy yebal ci bopp xarnu bu nekk dégg nga pour mu yeesalal nit ñi seen jaamu yàlla dégg nga tasaare xam-xamu diine tamit ba mu gën a leer ci bopp nit ñi mu ne ba pare mooy kiy delloo tamit diine ci palaasam sunna yonentu yàlla Muhammad waaye moom mooy xeex lu ñu naan dégg nga bidaa waaye moom tamit moom mooy indiwaat diine nam meloon ci jamono yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax hadis bi dafa wax ne inna allaha yabasu li hadihi l ummati ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha mu ne yàlla kat
bopp téeméeri at bu nekk dana yabal koo xamante ne moom mooy beesalal nit ñi seen diine beesalal nit ñi seen diine nag du ay xaal de déedéet beesalal nit ñi seen diine du ci wàllu tariqa du ci wàllu islaamu suufi ci charia la ñu wax moo tax Baay wax ne anal mujaddidu waxu ko ci nappaate ñun waxuñ ko ci farfarloo dañ ko wax ci facteur commun yi li ñu wax naan alxawaas al mustaraka soo demee islam ba mu daj dafa am lu ñu takk téye ñu mooy saxal lii may wax moo koy dàq moo tax ma ne leen li may wax dafa gën a yaatu da ngeen di dem ci internet ngeen laaj lu tax Baay nee na anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan ihtiyatiyan neewul ne taalibe yi daje ne Baay mooy mujaddid du géwél yee wéy ne Baay mooy mujaddid waaye moom moo taxaw ne man maay mujaddid ñu ne waaw mujaddid mooy kan ci islam moo tax ku bëgg a xam kan mooy Baay ci islam Baay mujaddid la ci islam mooy téeméeri at bu nekk yàlla dafay ebal koo xamante ne bu ñàkkoon téere yi ñu xëy rek ñu ne mboolem téere yi charia tàkk na ba jeex wala lab na ci géej gi moom boo ko joxee feuille ak bic mu delloo xam-xam ci téere yi loolu mooy mujaddid loolu Abdul Aziz Dabakh waxtaanee na ko téeméeri at balaa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di ñëw mu ne waalam anna allaha wafaqa wali mafsuh alayhi yaarifu alxaqa wa sawaba wala yataqayadu bi mazhabin min almazahibi walaw taatalat almazahiba bi asriha la qaddara ala ixyaai shariati ñu ne ko kayfa la mu ne huwa alwaliyu allazi la yugibu anhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tarfata aynin wala yaxruju bi mushahadati alxaqi jalla ala lahzata kon boo demee ci ibrisu zahab dañ ci fekk wax ji Abdul Aziz Dabakh bu teewaawoon kii lañ ko tuddee ku yéeme la boo demee ci téeréem bi ci islaamu suufi am na ci place ndax ay wax yu dal xel mu ngi ci waaye ñun bu ñu mënee liiree téere yi liiruñ ko ndax dolleeku ci dañ koy liir xool li ñu yàlla may ci loxo Baay ni mu em wulis ku dul ñun loolu la imam Ghazali taalibeem yi imam Saazili taalibeem yi daan wax te bañ koy wax dégg nga ñu ngi ko doon wax ci jamono bi Cheikh Tidiane doon dund ñoom ñuy bàkku ci kanamu Cheikh Tidiane te Cheikh Tidiane leen mën moo mën seen sëriñ ñuy bàkku xam nga mooy tariqa bi Cheikh Tidiane mujjee juddu mujjee dugg balaa moo ñëw am tariqa Tidiane bi te keroog maa ngi doon liir ba gis ne ndekete Ali Harazimi sax moom ànd naag Cheikh Tidiane balaa Cheikh Tidiane di doon Tidiane ndax Cheikh Tidiane jox na ko dégg nga werdu Saazili bi mu demee gis yonent bi ba am tariqa bi yonent bi moo ko wax ne ko jox ko Ali Harazimi mu doog ko jox kon ci laa doog a xam ne ndekete ñoom seen ànd yàgg na moo tax nag Saazili taalibeem yi dañ doon bàkku di wax naan ma baqa bihamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu innama nanduru fi kalaami gayrina li naalama ma manna allahu alayhim dunahum fawqa maqamihim ma ne wax ji ñun la tey parce que ñoom seen xaali taalibe la woon waaye ñun suñu maqaama la tey ndax xaal lañ doon waxee ñoom boobu Cheikh Tidiane ngi dund wallahi li ñu waxoon du dëgg ndax Cheikh Tidiane mu ngi doon dund ndax moom mooy borom jamono te moo raw góor yàlla yi ci zahir ak ci baatin boobu la taalibi Saazili yi doon taxaw di bàkku naan deseetuñ ci xam-xam bu ñuy jàngat ci kaw suuf ahankay dañuy liir ku nekk waxam waaye bu cee xamee li yàlla may suñ sëriñ ni mu sutee lim jox keneen ku dul suñ sëriñ ma ne wax jooju taalibi Saazili bi dañ ko doon wax ci xaal waaye ñun taalibe bàyyee koy wax ci maqaama mooy ma baqa bi alhamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu yaakaar naa noonu la innama nanduru fi kalaami gayrina li naalama ma manna allahu alayhim dunahum fawqa maqamihim kon loolu tey jaiz na taalibe bàyyi wax ko tey moo tax ñun bu ñuy liir téere yi di ci génne lii dëgg daf ñuy dëggal kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass si islam moo tax Abdul Aziz Dabakh dafa wax ne yàlla dina may wuli yàlla boo xamante ne yaarifu alxaqa wa sawaaba wala yataqayadu bi mazhabin min almazahibi léegi kooku xam nga loolu meloon la meloon mujaddid la mujaddid dina tënku ci ñeenti mazahib yi dana ci roy mais du ci tënku ndax lan benn mazhab bu tarxiisee moom moo koy jàgganti maanaam dana ci roy Cheikh Ibrahim Niass dana roy ci mazahib yi waaye du ci tënku ndax mujaddid la meloog mujaddid la walaw taatalat al mazahiba bi asriha bu gaa yi gaggee moo leen di gàggante kon du ci tënku waaye dana ci roy xaw ma da dégg li ma bëgg a wax moo tax Baay mu ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu moo tax man ñi dul taalibe Baay laa leen di wax ne meloog mujaddid mooy lan ngeen xam kan mooy Baay ci islam mooy Baay mujaddid la woon mooy ki yàlla di ebal téeméeri at bu jot pour mu beesal téere yi tontu laaj yi leeral li lëndëm ci biir téere yi dégg nga bëri na loo xamante ne sëriñ bi xam na ci dara ndax moom firikat la
mu ngi tiim alquran waxtu wu jot di xool fi bàyyi corriger dégg nga ñi doon jiite wala di doon firi balaa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di ñëw moo tax mu ne inna allaha yabasu li hadihi l ummati ala rasi kulli miati sanatin man yujaddid laha diinaha kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass du taalibeem yi xëy ne ko mu jaddid la waaye Baye moo taxaw ne moom mu jaddid la ñu ne meloog mu jaddid lan la te lii moo ci gën a am solo lii bokkul ci côté xaqiqa lii ci téere yi la ndax fii la Baye dem ak adduna bi ci téere yi ba Égypte mufti bi wax ne alhamdulillah 1961 ñu ngi am dégg nga contentement ba islam amee gan gu màgg kii tey di cheikh al islam Cheikh Ibrahim Niass mu ne ñu ngi am tamit yaakaar ak xel mu dal ci avenir u islam ba islam amee gan gu màgg kii cheikh al islam Cheikh Ibrahim Niass lu tax du aahut laahut malakut jabarut de du ay xaqaa'iq du xaqiqal muhammadiya déedéet lim fekk ñu bokk ko muy mutuun yi nga xamante ne moom mooy saytu suñ diine ji tey foofu lañ taggee Baye mu ne anal mujaddid la borom xam-xam yi ne meloog mujaddid mooy lan innahu yakuna qa'iman bil hujjati ñu ne mujaddid bu ñëwee dafay indi dalilul qati' min al quran lépp lum la indil lépp lum lay jàngal dalil bi da koy indi ci al quranul karim annahu yakunu qa'iman bil hujjati dafay taxaw temm ci indi la lay mais du layu xel layu al quranul karim ak ahadisu nabawi sala leen di indee dégg nga lay yim leen di indil du ko indi ci xelam mu ne nasiran li sunnati lahu malakatu raddil mutashabbihat mu ne moom mooy dimbali sunna mujaddid foo ko fekk dafay dimbali sunna moo tax Baye nee na kenn gënu kaa dégg sunna dégg nga ak alquranul karim mu ne lahu malakatu raddi mutashabbihat mu ne yàlla da koy may mu mën a tontu dégg nga tontu yi nga xamante ne dégg nga day am kattanu mën a delloo lépp ba leeral li nuroo te bokkul ak li nga xamante ne mooy yax wi nga xamante ne dëgg moom la fi yonent yàlla Muhammad indi te loolu bu fekkul ne am na niveau ci njàng moom du ko mën mu ne malakatu raddil mutashabbihat ila al muhkamati wa quwwati istinbati haqa'iqi wa daqa'iqi an-nazariyati min an-nusus al-furqani wa isharatihi wa dalalatihi wa iqtida'atihi min qalbin hadirin wa fuadi ahli zamanihi mu ne kii niveau bii muy am ci xam-xamu zahir moo tax ñu mën ko tuddee kii mujaddid la waaw dégg naa nag ci fan yi benn woykat tuddee benn waay mujaddid waaw ñun nag ñu ngi koy xaar mu génnaat télé bi prouvé moom luñ gis si moom ba ne mujaddid la Baye Niass de moo taxaw ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu lii Baye Niass waxu ko waaye man maay xool mujaddid bii Baye wax ñu nit ko ci li ñu bokk muy islam moom lan mooy meloog mujaddid bu boobaa ñu won ni kan mooy Cheikh Ibrahim Niass ci biir islam ñu ne ay dan meloog mujaddid mooy lan mu ne innal mujaddida lid diini la budda an yakuna aliman bi ulumi diiniyati moo tax nit ki mun naa doon dégg nga xalifatullahi wala mun naa doon muqaddam doon xalifa te du doon mujaddid ndax mujaddid moom du ay xaal mujaddid moom ay texte la waaw ay texte si ngay noppi leen nit ñi waaye du ay xaal dégg nga loolu beneen affaire la te Baye dafa boole ñaar yëpp moo tax naar bi dafa doon wax ne wa laqad raaytu man haza cheikhi innama raaytuhu lbahra jalisan ala sariri naar bi dafa war ne man daal damaa bëgg a xam kan mooy sama sëriñ bi daal bëgg naa xam kan la mu jógee gànnaar ñëw ba Kaolack seet ci Baye nee na gis naa dégg nga géej gu toog ci kaw lal te lal bi tooyut mu ne war a aytu samsa te duusul arda ma toog ba ci yàgg gis jant guy ut keppaar ci ron garab gi ba pare kër yi dëkkee mu ne toog ba ci yàgg gis ñaari xam-xam yi di jëmu juy dox ci kaw suuf war a aytu ilmay ni dégg nga insaanan yatakallam mu ne ma toog ba ci yàgg rek gis xam-xamu zahir ak baatin doon jëmu ju toog ci kaw lal di wax dégg nga mu ne war a aytu mafatih saadati kainatan fi nazartil basari ma toog ba ci yàgg dégg nga loolu boo ko doon takk tey du am firi mooy li yonent bi wax naan laysa al mar'u ya'rifu haqiqatan waaye loo ko njortu rek moom la Cheikh Ibrahim Niass moo tax biñ ko laajee Baye yow yaay kan mu ne man maay li ma doon waaw man daal maay li ma doon
kaaba la kenn ku ne lam jàkkaarloog moom rek ci nga sujjóot ci moom moo tax mu ne anal mujaddidu li kulli man tahaddasu dégg nga nafsahu tajdidan ihtiyatiyan moo tax borom xam-xam yépp nag dañu wax ne mujaddid boo leen ko bëggee xam mooy kan innal mujaddida li diine la budda an yakuna aliman bi ulumi diiniyat faw mu am xam-xamu diine benn te kenn werantewul lii ndax Cheikh Ibrahima Niass wax na li kulli bani dunya muradun fa inna muradi sihatun wal farahu dégg nga doomi aadama buy dund rek am na bëgg-bëgg man sama bëgg-bëgg mooy yàlla may ma wér ak am jot ñu ne ko bàyyi loo koy doyee mu ne ma uti ci xam-xam boo xamante ne danaa ci liggéey lu ma may àjjana ëllëg xam-xam boobu moo ko indil moom bàyyi mu doon mujaddid waaw moo tax ñu ne faw mu am xam-xamu zahir bu ñëpp raw ci ñëpp ak baatin raw ci ñëpp mu ne nasiran li sunnati doon kuy dimbali sunna fu mu ko fekk xaami an bil bid'ati dégg nga fiir loolu nag dégg nga ci bidaa dégg nga wa an ya umma ilmahu ahla zamanihi mu ne day doon koo xamante ne xam-xamam day ndar képp xam-xamu kum jamononte ci kaw suuf mu ne kooku moom mooy mujaddid kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo tax nag kii la Cheikh Tidiane di wax naan dégg nga kon lii rek doy na si pour ñu wax ne Cheikh Ibrahim Niass mooy kan ci islam mujaddid la kon firi naa leen téere yi naka lañ melalee kon mujaddid te gis nañ ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye kan la ci tariqa Tidiane Baye mooy jëmmi Cheikh Tidiane wala boog mooy xalifa Cheikh Tidiane lii dama ciy dellu bés bu nekk di ci wax ci benn téere boo xamante ne moo ñu leeral fan la Cheikh Tidiane melo wax ne wane kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax ñëpp xam nañ ne Cheikh Tidiane balaa moo génn àdduna joxoñ na ay Harazimi ne ku dul man ci kii lay jëlee loolu ñëpp xam nañ ko ñu ngi koy wax ba tey ñu dox tuuti dégg nga Cheikh Tidiane moomu jox ay Harazimi dox ne ko demal nga liggéey bés bu nekk maa ngi koy nettali soo ko liggéeyee bés bu nekk maa ngi koy nettali soo ko liggéeyee yow yaay gérer intérim bi sama ginnaaw ndax boo rawul gaay doo leen mën a jox sama ginnaaw te Cheikh Tidiane moo ne sama ginnaaw ku dut man ci kii lay jëlee mooy xalifaam te keroog gis naa ñetti lettre yoo xamante ne ndekete Cheikh Tidiane teel naa wax Ali Harazimi ne ko moom mooy xalifaam ci ay yoon ginnaaw balaa moo génn àdduna mu jox ko dog nag ne ko demal nga liggéey ko ci kanamu yonantu bi soo paree di nga yëg foo xamante ne ku dul man sama ginnaaw yaa koy jox Ali Harazimi dem àgg ko fa mu sikkar ko fa taxallihi ashaabuhu comme ni ko téere bi waxee mu sikkar ko nokkeem fat ñu suul ko te deewut comme li ñu gis Makka rek Makka moom yaakaar naa ñi ñuy suul bëri na minute mi ngi coggal gu ñu robb di suuli ci ñu suul Ali Harazimi te génnagul àdduna ñu ne Cheikh Tidiane fi mu toog faas ne dégg nga suul nañ sama waaji te deewut ñii ne juróom-ñaari fan ñii ne ay fan lañ ko suul te génn te mu doog a génn àdduna waaye biñ ko suulee ci saasi li Cheikh Tidiane wax moo ñu woon kan mooy Cheikh Ibrahim Niass daf ne law lam yadfanuhu ay buñ ko suuluhun la sami'u minhu uluman ni kon di ngeen dégg ci moom xeetu xam-xam yoo xamante wa asraran di ngeen fekk ci moom yenn seet secret yàlla yoo xam ne maa laa yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fii diwaanin mu ne ay buñ suulul woon Ali Harazimi ni kon di ngeen dégg ci moom xeetu xam-xam yoo xamante ne di ngeen fekk ci moom secret yàlla yoo xamante ne xel mënu sa xalaat ba dajeek moom te musul ñëw ci téere te dootul ñëw ci téere ba pencam yàlla moo tax loolu fi lañ ko bàyyee ay ati at bi Baye Niass ñëwee moom moo wax Ali Harazimi moom moo wax Cheikhaani ne ko boobu oote yi bëri nañ comme jamono jii ni ñuy ootelee muqaddam yëpp loolu amoon na ci jamono Cheikh Tidiane bi mu amee ci jamono Cheikh Tidiane Baye mu ngi koy nettali Ali Harazimi mu ngi koy nettali Cheikhaani moo ñëw di ko jàmbat loolu Baye ne ko Cheikhaani lii dafay mës a am balaa Cheikh Tidiane doon génn àdduna sax taalibe diw yi ak diw yi ñu ngi doon xëccoo xilaafa Cheikh Tidiane te Cheikh Tidiane ngi dund nee na boobu la Cheikh Tidiane wax juree jooju ne ku ma xam man rek nga xam man yaarifuni yahrifuni wahdi lettre la bu Baye di tontu Cheikhaani mu ne ko Cheikhaani maa ngi lay wax ne Ali Harazimi bi Cheikh Tidiane joxoñoon jàmbu xeebu lii la ci nam Baye ko wax bu Ali Harazimi dundoon Baye nee na du ñëw kaw suuf Baye mu ne Cheikh Tidiane ki mu joxoñ man la kum joxoñ man la loolu la wax mu ne waaye man li Cheikh Tidiane wax ci ginnaawam ne ku dul man ci Ali Harazimi lay jëlee man Baye waxuma ko si kenn
amma ana lam aqul zalika li ahadin te lii lettre bu baay bind la ku ma bëgg a tontu lii na ma indil lettre bu baay bind joxoon nit man lettre bi ma yor tasaare woon naa ko bu yàgg ci bind loxo Baay Ñas du sax tàppe wuñ ko sax loxo Baay la Baay wax Cheikhaani ne ko dégg nga Cheikh Tidiane moo wax ne sama ginnaaw diw la dégg nga waaye man waxuma ko sama ginnaaw kenn ñu ne ko Baay kon sa ginnaaw luy xeeb mu ne magam taalibe bu nekk na ut magam taalibe bu ko doy mu ànd ak moom loolu la Baay wax te loolu ñun dox nañ ci yàlla ba xam ne li Baay wax bu dul woon wax ko sax am na ñu xam ne dégg nga ginnaaw Baay dafa amaatut leneen lu ñuy wutati tilka al xilaafatu la xalfiyatun wurisat bal xalafiya jaatna min al ahadi moo tax Baay wax ne Baay moom mooy xalifa Cheikh Tidiane mooy jëmmi Cheikh Tidiane ci tariqa bii ba ilaa yawmi diini nag te wax na ko ci siixa yu bëri wax na ko ci texte yu bëri wax na ne wa man faatahu shalxul xalilu fa innahu tadaarakahu fi zaman wa xaalan waxaat na fere na yaa muridu Tidiane ay musaafahatan waxaat na xamaltu sirra xaatimil wilaya waxaat na ay yoon ne moom mooy Cheikh Tidiane wax na ne walaw kaanat lahu zurriyatun turabiya donte ay deretu Cheikh Tidiane yi ci kaw suuf man maa Cheikh Tidiane waaw loolu Baay wax na ko kon ñu delluwaat ginnaaw tuuti Baay nit njaay la moo doon insaanu kaamil moo tax mu doon xaamil amaana ilaahi moom moo doon ci sénégalais la woon wax naa leen sénégalais boo xamante ne bu fondamental bu rationnel la woon boo xamante ne dafa remplir mboolem acte de citoyenneté bu leen neexee na ngeen dem ci archive yëpp doo leen fekk bàyyi dara loo xamante ne sénégalais yi ñoo ko toggoo Baay mu ci see bàyyi dara ginnaaw te ànd ak mu ngi boot xutbaaneetoom bi waaye mu ngi wàcc fa gën a doon ci nit ñi ànd ak nit ñi benn nit rawu ko léegoo-léeg sëriñ bi xaal ba du yëg li fi xew waaye li tax Baay mënutoo la xaal ba du yëg li fi xew moom mooy borom jamono ci waxtu woowu te Cheikh Tidiane nee na maqaama bi benn nit rek ko mën a alterner ci jamono muy borom jamono ku dul yonantu doo xutbu fardul jaami u dalay perte nga koy jëlaat moo tax Tidiane yi astaghfirullah yi ñuy wax sax war na ñoo xam lu tax ñu koy wax yow nga fëgg sa dana àgg ci yàlla ne amatoo bàkkaar sa astaghfirullah bi ngay wax ci wasifa pour lan la te képp ku fëgg dëndam àgg ci yàlla amatul bàkkaar kon seen astaghfirullah yi ngeen di wax ci lazim yi foo pour lan la pour lan la ñu koy wax te jiitu na balaa Cheikh Tidiane di ñëw borom xam-xam yu mag yi daan nañu wax ne astaghfirullah day yokki bàkkaar wallahi bu Baay Ñas ñëwut woon duñ xam wax jooju astaghfirullah day yokki bàkkaar billahi wallahi wa tallahi astaghfirullah day yokki bàkkaar loolu balaa mu leen di leer ngeen ñëw jox saalum bi loxo ku bëgg ma leeral ko tamit ku sori dama woo téléphone après ma leeral ko te loolu jiitu na Cheikh Tidiane ci kaw suuf sufiyanke yi di ko wax même samaawukat yi sax ñu ngi koy wax astaghfirullah bi ngeen xam yursilu sama aleykum midraran wa yumditkum bil amwali wal banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan loolu la wax ñëpp di tàqamte ku billahi day yokki bàkkaar te loolu balaa mu leen di mën a leer ngeen jox saalum bi loxo astaghfirullah day yokki bàkkaar maa ko wax ma baqa bihamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu innama nanduru fi kalaami gayrina li na'lama ma manna allahu alayhim dunahum fawqa maqaamihim benn sëriñ daf fi wax bu yàggul ci télé bi benn waaye jox loxo sëriñ bi ne sama sëriñ mu ne ko billahi wallahi tallahi sëriñ bi dafa wax ne musuma mooy yàlla ma ne ko ba mu ne musuma la ëpp ñëpp bàkkaar sëriñ bi loolu ku joxul loxo saalum bi du ba mu ne xam naa da doon tiitaru te xamul ne demut fenn mu ne sëriñam moo wax waat ne musuma mooy yàlla ma ne ko ba mu ne musuma la wàcc la passé côté bu yàgg waaw te loolu yu sew yi ku joxul saalum bi loxo du lay leer moo tax Baay bu ne wa man faatahu sayxul xalilu fa innahu tadaarakahu fi zaman wa xaalan am na beneen xadis bés bu nekk maa ngi koy waxtaan ma saballahu fi sadri shay'an illa wa sadduhu fi sadri abi bakrin saddiq amul bépp tëjliyaat ak anwaar ak waaridaat futuhaat am daat boo xamante ne yàlla yëkkati na ko jox ko yonantu bi nee na ba ma ko yëkkatee rek ci dënn Aboubacar Saddiq laa ko sot Cheikh Tidiane ne déedéet ci man maa ko jël man waaw te hadis bii dëgg la waxi Cheikh Tidiane bii dëgg la balaa mu leen leer ngeen jox Baay Ñas loxo ñëpp laa wax ñas
billahi wallahi wa tallahi lii munta leer benn tijaan te joxul bàyyi loxo ma sabba allahu fi sadri shay'an illa wa sabb fi sadri abubakar sadiq yonent bi moo wax ne lépp lu ma yàlla mas a jox sotti naa ko ci dënn abubakar sadiq Cheikh Tidiane moo la gën a jàng loolu bi mu ñëwee daf ne déedéet tatalaqat xusaati maa ko jël man léegi ñëw Cheikh Tidiane kañ la mu ne ba yàlla di yàlla ba pencam yàlla kon dugalaale ne abubakar sadiq kon kan mooy Cheikh kan mooy Cheikh luy Cheikh bëgg a xam luy Cheikh a tax Saalum Saalum bi ñëw kan mooy yonantu ak luy yonantu bëgg a xam luy yonantu la tax Baay Ñas ñëw ci kaw suuf kan mooy yonantu mooy ki ngeen di gàmmu kan mooy Cheikh mooy ki ngeen di conférence waaye luy Cheikh faw nga ñëw ci Baay luy waaw kuy ak luy Serigne Ba waaw am na di sera kuy ak luy nag moo tax ñëpp bàyyi li ñu am ñëw di jox Baay loxo da ngeen ñëw fekk seen baay yi tijaan la seen yaay yi doon ay tijaan seen yaay yi doon jullit seen lépp mat ngeen ne am na lu xew seen yëg-yëg naan am na lu des benn waaye dafa ñëw ci gàmmu gële passé 2S di ko laaj ne ko ñaata gàmmu nga romb Niger nga jóge xaw ma Soudan xaw ma Tchad waa nga jóge ñaata gàmmu nga romb ñëw di gàmmu Medina waaye lu la indi rek waa ji commencé jooy moo ñu dal ñun ñëpp ah luy ak kuy moo jaaxal ñëpp te lii ma leen di wax ni moo yëngal dëkk bi te lii lañ war a wax nit ñi xam nga dañ ne bakkan xaw ma gémmiñ gu yàlla xar wax ci dara def ci dara lañ wax waaye gémmiñ gu yàlla xar wax ci dara xam nga lu yàlla wax ci gémmiñ yi dem leen ngeen xam yàlla xam nga mooy lan pour nga denc ci bokkaale yàlla te mooy problème mu imaam yi ci jàkka yi mooy problème mu firikat yi mooy problème mu sëriñ si mooy naka laay def ak bokkaale yàlla naka laay génne ci bokkaale yàlla du ay tafsira la koy leeral bokkaale yàlla du ay xutbaa ciy génne nit ñi bokkaale yàlla faw nga dem ci ku dëñ ci bokkaale yàlla fekk dañu ko ci bokkaale yàlla sax doo xam luy bokkaale yàlla jàngkat yépp maa ngi leen di wax rek nañ ma ñëw firil nañ ma ñëw leeral bokkaale yàlla mooy lan dem leen ngeen laaj ustaas yi si kër yi dem leen ngeen laaj imaam yi ku génnagul ci bokkaale yàlla mun ta xàmme bokkaale yàlla xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xel moo tax nag li Cheikh Tidiane wax kuy Cheikh Tidiane mooy ki ngeen di jàng 21 ans mu jeexal téere yi avant 7 ans mu mokkal alquran 21 ans mu jeexal téere yi ñëpp bëbbandoo ci këram di jàng ci mu dajeeg ñoom utiwul alal ndax donnoon na alal ci ndeyam ak baayam bàyyi ko ci kër gi utiwul xam-xam parce que jeexaloon na téere yëpp 21 ans toog ñëpp di ñëw utul woon asraar kon lan moo taxoon mu dem lu taxoon mu dem ba mu demee ba ñëw moo ko wax boobu bu ma sañee wax mooy luy yonantu la doon wër waaye kuy yonantu jàngoon na ko ndax moo ñëw bi mu amee lim am ba pare moo ñëw ne wër naa ci sëriñ si xam ngeen ko mu ne waaw dugg naa ci tarixa yu bëri xam ngeen ko mu ne waaw mu ne la ma doon ut ci ñoom yal na leen yàlla gërëm ñoom ñëpp musuma kaa jot ci ñoom mu ne ko li ma doon ut nag am naa ko ci sama loxo maam te ci man lay tàllay ko ba pencam yàlla loolu gàttul loolu mooy li bàyyi indi ci kaw suuf tafsir yi jaratul duy gudd temps amatul nañu wax nit ñi li xew waaw nit ñi ci bokkaale yàlla giñ toog julli yu bëri du la ci génne woor yu bëri du la ci génne aji màkka bi may waxtaan bii passé boo demee màkka ne la bayka laahumma la bayka yàlla wuy si naa la xanaa nekkul Dakar ba nga jóge kële jóge France ne yàlla wuy si naa la xanaa nekkul moom Paris ba ngeen jóge waaw ñëpp dajaloo demal màkka ndeysaan bi ma demee yàlla leen yàlla yóbbu yéen ñëpp armal rek jëm benn te buñ jëm benn côté kat xam luñ def dem laal xeer fóon xeer ziyaara xeer for xeer sànni xeer ñibbi loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel waaw di jaan si waaw ndox ma sa xeera la ko jox seetlu ngeen loolu biñ demee Màkka loolu la ñuy def dem laal xeer xool xeer waaw tawaaf si xeer yéeg ci xeer for xeer sànni xeer ñibbisi
naan ndox mu moo xam ne xeera la ko jox lan la ci yàlla junj boo bëggee xam lii bàyyi ngay jox loxo jàpp gi ngeen di jàpp am na lu leen leerul ndax jàpp ndox a koy def yéen a ngi jàpp suba ngoon bu fekkoon ne ndox ay setal lu tax nga sangu ba set génn ñu ne la setagoo kële sangoogul tilim laal suuf sax dolli tilimam ñu ne ko moo la gën a set lan lañ la wax foofu ngeen ne doo leen ñëw ci baay ah déedéet am na prolongation si diine ji am na prolongation si bàyyi faratale ci diine ji waaw bàyyi faratale ci tariqa bi mënut a ñàkk xaw ma ne dégg ngeen li ma bëgg a wax nga sangu ba set parfum wu sol sa yére ñëw bëgg a julli ñu ne setagoo kii laal yenn parti ci yaramam ñu ne ko moo la gën a set loolu xel nanguwu ko kon lan lañ la junj jàpp mooy lan luñ lay bàyyiloo ak luñ lay jàppaloo moo tax juróomi ponkul islam yi benn bu ci nekk yonent bi jasmunte ci jaami yàlla yi pour mu àgg ci pay yàlla bi ba nga ne ashhadu an la ilaha illa allah soo seetantalee rek mu sànni la ci xadara yàlla nga jàpp ba pare naan wahdahu la sharika lahu waxoo dëkk bu dul yërmande yàlla doo ci génn dama koy wax bés bu nekk nit dina taxaw ci kaw jàkka ne ashhadu an la ilaha illa allah baat bi mu wax dëgg la mais moom waxul dëgg baat bi mu wax dëgg la mais moom waxul dëgg nañu waxante dëgg bu wàccee ci jàkka ji ba toog ne ko nañu firi li nga wax ci olof maa ngi seede ne dara mu fi lu dul yàlla ndax leer na ko iqaami salaat ita zakat tawmu ramadan hajjal bayt benn bu ci nekk jës bu la pour nit ñi àgg ci yàlla moo tax damay wax bés bu nekk ne matal juróomi ponk l'islam yi pour confirmer sa identité en tant que musulman mais doonagoo Abdullahi waaw balaa ngay doon Abdullahi waaw nga denc ci bokkaale yàlla waaw bi ngay julli ne allahu akbar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow yàlla laay jaamoo te sa bëtam koy gis te li nga gis yëpp nga ne du moom yow yàlla laay jaamu sa nopp baa ngi dégg lu nekk nga ne du moom te yàlla wax la ci alquran ma zaala allahu yatakallam dañul ba tey mooy wax moom qawluhul haqq wa lahul mulk nga ne li ngay dégg nu moom waaw bi nga julee ba pare ne asalaamualeykum foo demoon ba ñëw foo yéegoon ba wàcc bay nuyoo moo tax nañ góorgóorlu Baay Ñas mënu ko jeexal waaye li ma leen bëgg a wax ci gàttal al insanu yuridu nafsa bés bu nekk dama koy wax nit dafa soxla boppam te bàyyi rek moo lay delloo sa bopp te doomi aadama lépp lu mu jëflanteel rek pour jot boppam la fauteuil bii sax ki ko defar am na fauteuil boo xamante ne ay millions lañ koy jëndee pour jot sa bopp a tax nga jënd ko xanaa du fauteuil rek am na oto yoo xam ne ay centaine de millions lañ koy jëndee xanaa du oto pour mu yóbbu la fa nga jëm attan la waa différence bi lan la pour jot sa bopp la kër gu yaatu gi nga jëndee milliard pour lan la pour jot sa bopp da ngaa waxul nit ñi dëgg-dëgg lan la sëriñ bi nga jàpp pour lan la pour jot sa bopp la tariqa bi nga judd pour lan la pour jot sa bopp amul benn lu doomi aadama di jokkool ci dundam lu dul ne boppam la bëgg a jot waaye xoolal ne la bàyyi joxee sa bopp da nga ñëw jël ci Cheikh Aziz Werd gi ñaan la booy boobu ñoo doon football non koñ bi di nangam muñal rek ci sa bopp nga jëm da ngay ñëw rek ma jox la baay ñu naan waaw seen sëriñ bi la toog yow xanaa xamoo fi nga bokk xanaa xamoo say maam déedéet muñal rek baay paas la Cheikh Tidiane nga ne ñu la tarixa yëpp a yem doo yem ci bii muñal rek jàllal da lay jox yonant bi bu la yonantu téye danaa la duggal nga dugg fekk fa sa bopp sa xol doog a sedd xam nga dégg ngeen li ma wax xam nga dégg ngeen li ma wax al insanu yuridu nafsa nit dafa soxla boppam xaw ma nag dégg nañ li ma wax dafa sew lool xaw ma ndax dégg nañ ko lu sew la kenn kuy wër rek boppam lay wallahi julli gi ngay julli sa bopp nga ci soxla lekk gi ngay lekk naan gi ngay naan même soxna si nga takk sax sa bopp nga ci soxla waaw dama laa bëgg parce que xam nga sa yaay waaw xam nga rek waaw sunu yaay xam nga rek waaw fu baax nga parce que jikko déedéet sa bopp rek nga soxla waxoo li xew al insanu yuridu nafsa waaw dégg nga
waaw ak lu mën a doon waaw man de ku baax laa bëgg may ma jëkkër waaye ku baax rek laa bëgg ñu jox la ku baax nag nga mooy ko tuuti romb kon sa bopp nga soxla da kaa gisul sa ko sa bopp nga soxla boo soxlawul sa bopp luñ la jox nga jël lan moo tax nit di taamu yi may wax yu sew la gis nga yàlla li mu bañ moom nga bañ li bëgg nga bëgg kon yaay kan te yàlla du sa morom nit ki ku ko xeeb rek la bañ nit ki ku ko yëg rek la bëgg lan moo tax yàlla bu ko neexoon toog ci montagne ngor bi ñu ne yàlla génn na ngor teg fa tëyam lu yàlla bind du ko mënal dara waaye lu tax mu làqatu ba kenn gisu ko billaahi bu yàlla toogoon Dakar ku ko seeti ki ko njëkk a gis dafa naa lii bu yàlla lii bañ ko xeeba tax mu làqatu ba tey sëriñ bi bés boo koy fekk doo fa nekk yow kon yaay kan yàlla loolu la bañ ku ko xeeb moo tax mu làqu ba boo koy fekk la yonent bi laaj na ko kañ la ñu gis yàlla mu ne boo leen dee ku dee dina xeebaate mos ngaa gis néew buy xeeb néew du xeeb imam du xeeb ku ko sang du xeeb ñu koy suuli parce que balaa naan naam na fa moo tax yàlla dañ ko laaj ne ko kañ lañ lay gis mu ne boo leen deewee bàyyi sax wax na ne buñ dee la ñuy gis yàlla bañ nga xeeb koo tax dalay fat ba pare doog laa dajeeg yow da ngay dégg nit taxaw naan man loo ma defal te yëgoo ma bëgguma yàlla tamit sa julli yi sa woor yi sa aji màkka sa saraxe baat yi ngay tudd sa sikkar yi boo ko yëgul ci soxlawu ko bàyyi yëg-yëg googu rek la ñu indi bàyyi yëg-yëg googu rek la fi indi yàlla mooy yàlla ci yàllaam ja min haysu la ayna wala kayfa wala isma wala wasfa comme ni ko Cheikh Tidiane waxee ñu ne ko Cheikh Tidiane nu ñuy def mu ne mustaghriqan bi mahwi ghayrin wa ghayriyatin bi tahqiqika bi min haysu anta wala kayfa loolu la Cheikh Tidiane wax waaye nag yonent ci boppam mooy yëngu moo tax mu indi di ney ges waaye kaddu gi yëkkatiku génnee ci yëngu gi mooy Cheikh Tidiane moo tax Tidiane yi dañuy wax rek Baye Niass nag mooy yëg-yëg moo lay dimbali nga yëg li ngay wax moo lay dimbali nga yëg tamit li ngay yëngu julli yëngu rek la aji màkk yëngu rek la boo ci boolewul yëg perte nga aj gi julli boo ci boolewul yëg perte nga julli gi xaw ma ne dégg ngeen li may wax Tijaan yaa ngi wasifa nuuri kalaami lazi malata bi kaw na kalaayita bi am ki natin makaani anamu waaw anamu xoolal jawtu kamal mooy garaat fii laay tëjee jawtu kamal mooy garaat gi yàlla takkal yonantu bi jawtu kamal lu muy for yaa ko gën a for ñëpp a ngi ragal jawtu kamal nit a gën a for jawtu kamal di jawtu kamal ay garaat rek la yuñ takkal yonantu bi waaye salatul fatiha mooy CV fi mu jaar bañ takkal ko garaat yi allahumma salli ala sayyidina sayyidu rek garaat la sayyi naag yi xam ngeen ko mooy ahmadiya waaw naagi lu ko fi indi bàyyi nee na boo ci isru akbar naagi mooy ahmadiya lii sax bëggu ko di génne dégg nga allahumma salli ala sayyidi na alfatih alxatim annasir alhaati mooy CVM bi mu paree ñu wax ko yaay ay ne rahmati rabbani lu tax mooy yaqutatul mutahaqiqa moo tax mu doon markazil fuhmi wal maani mooy centralu déggi-déggi ak valeur yi baa yow miy jàng jawharatul kamal loolu yaa ngi ko yëg ndax yaa ngi koy yëg yaa ngi koy jàng baat bi neex lool yenn saa yi nga jooy yenn saa yi nga xaal mais yëg gi lañ soxla yaay markazil fuhmi wal maani yaay centralu dégg-déggi ak valeur yi baa yëg nga loolu dégg nga yaa aynul xaqi allati tatajalla minha urusul xaqaiqi yaay aynul maarif al aqwam dégg nga yow yaay saaxibul xaqi rabbani le propriétaire de la vérité divine yow la dégg nga yaay aynul maarif al aqwam xamoo ko ba tey ñu ne kon yow yaay aynul xaqi allati tatajalla minha urusul xaqaiqi yaay talaatil xaq bil xaqi kanzil azami baa xam nga loolu moo tax jawharatul kamal ñetti garaat rek a fa nekk moo tax adduna bi ba mu daj ñett rek a fi nekk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi moo tax mazahir yi ñett rek la góor ñi ñett rek la bés yi ñett la rek
fa zakkirhum bi ayamillahi mooy bés bi yàlla feeñoo tur wi ak bés bi mu feeñoo melo mi ak bés bi mu feeñoo jëmmam mi adduna bi jeex na adduna bi yëpp ñett la asamaan ak suuf ak li ci diggante bi jeex na góor ñi ñett la nubuwatu wilaayatu xilaafatu jeex na yi si des yëpp ay tashakulaat la wala ay majaaz la moo tax nag kon ñun toppuñ Cheikh Ibrahim Niass ndax dafa rafet mooy doomu imam alaaji mooy nangam toppuñ ko parce que tijaan la toppuñ ko parce que julit la déedéet li mujj melo bi mujj Cheikh Tidiane wax moom lañ toppee bàyyi alwaliyu laa yati bi ilmin jadid bal yati bi fahmin jadid dégg ñun loolu la ñuy doyee bàyyi moo tax bàyyi bi mu fi ñëwee daf ne fal iqtidaau xasi man diine ji du ma ci yokk dara man roy rek moo ciy sama cër tariqa bi du ma ci yokk dara roy rek moo ciy sama cër te ku amul maqaama du mën a roy te ku gëmul ne sa sëriñ la gën doo yem ci roy ko bàyyi bi mu gëmee ne yonentu bee ko gën ci la ne ci ginnaawam ba pencam yàlla bi mu gëmee ne Cheikh Tidiane ko gën ci la jeex tàkk ci moom ñun nag pour ñu gëm ne bàyyi ñu gën a tax ñuy roy ko moo tax ku amul maqaama du mën a roy moo tax bàyyi mu ne al iqtidaau haddi fa qultu muntiban maa lana illa tibaau ahmadan kon fii laa yemale samay waxtaan bëgguma guddal waaye bëggoon naa wax tamit ci wiraasaam yi nga xamante ne dëgg-dëgg moo ànd ak xilaafatoom gi suñu ma ko mayee ma doog a joxe micro bi wax wiraasa bàyyi googu ànd ak xilaafatoom gi Cheikh Ibrahima Niass ko Cheikh Tidiane ko wax ndax wiraasaam ji ginnaaw bi Cheikh Tidiane waxoon ne law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal ma'arifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin boo leen demee ci bulughul amaani moom la soo leen demee ci page bi Cheikh Tidiane boobu muqaddamu Cheikh Tidiane waroon Cheikh Tidiane téere boobu kenn ku nekk dañuy wax ay mayam ay manaqibam ay bagaasam boo demee ci ubbi ci page bi ñuy wax ci Ali Harazimi ci ngay fekk wax ji nga doog a xam ne bés bii la Cheikh Tidiane joxoñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ne buñ ko suulul woon di ngeen dégg ci moom xeetu xam-xam yoo xamante ne di ngeen fekk ci moom ay maarif yoo xamante ne xel musu ko xalaat waaye di ngeen fekk ci moom yenn xam-xam yoo xam ne téere musu ko indi te téere du ko indi ba pencam yàlla moo tax Serigne Aliou Cissé wax ne wala ulama dégg nga man saada aw lam yasut lam yablughul murada rizquhum murahamun ala nida fi kaman daa su'a fi man daa su'ada loolu la Serigne Aliou Cissé waxoon moo tax juróomi maqaama yi nga xamante ne Cheikh Tidiane nee na dafa topp dégg nga xilaafatu Ali Harazimi gi nga xamante ne ay mafatihul kunuz ak ay qutbul aqta mafatihul kunuz ay Abdou Rabbek Abdoul Malik ak yëpp boo ko dajalee dokit la ci jëmmi xutbaaniyatul uzma moo tax bàyyi xutbul fardul jaami loolu tax bàyyi xutbu la Cheikh Tidiane ko tëbb mu taxaw ci xutbaanitu dafa am lu mu ko tëbbee ko lii mu taxaw ci fardaanitu bàyyi doon xutbul fardul jaami xutbu la mais cappaacu la ci xutbaanitu ñu ne lu tax mu doon cappaacu ci biir xutbaanitu parce que mooy boole nubuwatu ak wilaayatu fajtaba fii mazharil xilaafa moo tax mu doon cappaacu ci xutbaanitu gi du noonu waaw noonu la ndax bàyyi naar bi laaj na ko maa kaw na ko yaa Cheikh Ibrahim Niass yow sëriñ bi luy sa mbir ndax gis nañ yonent bi charia la indi ak alquran gis nañ Cheikh Tidiane lim indi waaw maa kaw na ko yow lan mooy sa mbir sëriñ bi mu ne ko nga mën a naan luñ naan njar nga bëggoon naan luñ naan njar naar bi ne tekk di ko dégg nga am kaas bu fees tepp ak soow am kaas bu fees tepp ak ndox nga bëgg a naan luñ naan njar nooy def mu ne ko damay ut kaas bu mag a mag def ci soow meeg ndox mi yëngal ko am njar bàyyi ne ko may kaas bu mag a mag boobu ñu panaché fi loolu mooy xilaafatoom gi moo tax ñu ne tilkal xilaafatu laa xalfiyatun warisat bal xalafiya jaatna min al ahadi moo tax bàyyi wax ne maa daraytu mi misli man dajewu maag sama maas fa inni miqdaamun ala kulli musahal lu nit mës a bëgg jiitu naa ci habbaani muraadi qabla ilmi wa nashati fa minni ka nawalil kulli wal kullu maanixi habbaani muraadi qabla ilmi wa nashati li ma def li ma doon moo ma bëggaloon boppam balaa may xam bay nekk ci man lañ amee lépp te ñëpp man lañ jubal ci moo tax mu ne lam adri mujib siyahati allati qahari li al mawla laha wa illa iki qad wa fuqtu fi l irfani man kaana yaarif mu ne man xaw ma sax man sëriñ bi lan moo tax may tukki man xaw ma ko parce que li tax nit jóg di tukki mooy gàddaay ragal bakkanam wala utilum amut ci wërsëg wala dem fuñ ko xatal mu yaatu ji ba utilum amut ci baatin te benn daluma ndax ba mu ne bëreet la sama fatxu mat te lépp lu góor yi ut jiitu naa ci mu ne topp leen ma ci kaw suuf
mu ne sama sëriñ daan na dem di utu lu nekk waaye sëriñ bi am na taalibe boo xam ne fu mu dem mooy joxe moo tax nag li ko waral mooy Cheikh Tidiane moo wax ne maqaama yëpp boo ko dajalee da ngay tudd ma fatihul kunuz nangam nangam mënu ma ko firi fii waaye daf ne maqaama yi bi ci jiitu moom awrasahu llahu tajallil kaamil al muhita bi tajalliyat kulliha mboolem tajalliyaat yi ak li mu peeg yëpp yàlla ko koy donnaloo du nit ñooy daje di ko ko voteel du nit ñi ñooy daje di ko ko tuddee yàlla moo ko koy dajel awrasahu llahu ismullahi al azam bi jamii ihaatihi ismullahi al azam ak lépp lu mu peeg yàlla ko koy donnaloo jox ko ko awrasahu llahu madada min annabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo koy donnoo tëbb koo xamante ni ci yonentu bi lay jóge direct dootul jaar ci kenn parce que Baye toog na ba bés mu ne tey Muhammadiya moo may tëbb Ahmadiya dootuma tëbb waxtu woowu Baye dàqul Cheikh Tidiane mooy jëmm Cheikh Tidiane bu jàkkaarloo xaqiqal Muhammadiya mu ne awrasahu llahu dégg nga madatu jamii al awliyaai yakunu ala yadihi tahriku al jamadat wa tahriku ala kulli hayyin wa imaratu ala kulli shay'in wa ta'jiru ala kulli shay'in mu ne yàllaa koy donnaloo dégg nga mbooleem lu wuli yàlla ma sa am di séddale da koy séddale ci loxoom mu ne taxrikul jamaadaat lépp lu yëngu ci chose ci machine ci loxoom lay nekk ndax bi mu juddoo ñëw ko suuf ci la révolution industrielle doog a taxaw ci la machine yi doogee tàkk ba tey dégg nga mu ne imaratu ala kulli shay'in lépp luñ bëgg a dundal mu të bu ñëwee dundal ko lépp luñ bëgg a samp mu të bu ñëwee samp ko lépp lu fen wuñ bëgg a samp te du dëgg bu ñëwee dina ko sempi mu ne loolu yakunu ala yadihi mu ne kii mooy xutbul xawsu ñu ne ko Cheikh Tidiane lan mooy xawsu mu ne fa huwa ibaratun an xutbin azim xaar leen ko mu ne xutbu bu màgg lay doon wa rajulun azizun góor gu tedd lay doon wa sayyidun karimun maanaam sang bu tedd lay doon tamit mu ne waa ji taxtaaju ilayhi naasa moom la nit ñi di soxla nag bu jamono yëngoo ci seen baatin ak ci seen zahir te moom mooy leeral li ne ci téere yi te moom mooy may stabilité mentale ak physique mu ne niñ koy xàmmee nag mu ne wa huwa mustajabu du'a kuñ dul delloo ñaanam la te Baye wax na ne musuma tàllal yàlla loxo mu delloo ma ñaan mu ne kon xutbu nag du doon xutbu mukk ba àgg ci xutbaanitul uzma lu dul ne bagage yi da kaa dajale ci loxoom te loolu yëpp jamono seedeel nañ ko ci Baye moo tax Baye mu ne waxuma ne man la de gars yi ñoo daje ne man la léegi Baye ñun waxuñ ne moom mooy wax ne kan moo ne du moom waaye ñun taalibeen yi ñun ñooy wax tey ne kan mooy dëtu Baye. asalaamaaleykum wa rahmatullah yaakaar naa xaw naa jaar tuuti ci li ma bëggoon a jaar. barakallah. abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné.